ma ni leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tey sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala bépp sañse bu bëgg rek soo fa demee diñ ko fa daldi gis may la woo xoolal li ci ay labaya waaye yëmul foofu nag ak li nga xam ne moom mooy ay mbaséris bu ci li nga xam ne nag moom mooy ay vats yu qualité ma ni la woo yëmul foofu nag ñu ngi jaay li nga xam ne moom mooy brodé lépp am na fa ma ni la woo wootal ci numéro yi rek daldi doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala ma ni la woo ñoom dinañ la jaay xewale lay doon ma ni la woo soo fa demee rek di salaamaaleykum tobbo guy la ak tobbo ngeer ak tobbo juróom-ñaari Dakar yooyu ñu boole moom moo nekk nii wante dafa am loo xamante ne dafa des duñ ko war a booleel ñu koy wër amaguñ ko kooku tamit dañ ciy def lu leer mais ma dëgg sarak ndiig seen naan ci baat bi mu naan a caga nange tula te tul boo demee njagañaaw nga fekk ko fa non loolu am na ñu koy wax wante tamit am na côté boo xamante ne parce que adna moom secret ɓorin a jega sens ne andoona maanaam am na sens boo xamante ne ci wàllu maanaam lu sell boo ko defee ci côté xaatimu alxuraan côté boobu moom bëggul dara loo xamante ne luy wàllu xeetoo ak sobe la mais am na côté boo xamante ne ci wàllu sunguf ak reen lépp loo ci def côté maanaam sobe am na ci loo xamante ne yàqu ko am na muy lu leer mais yéen parce que nag boo déggee ma wax la loolu am na par exemple jatutul am na nga xëy nga jat ko nga raayoo ko mooy mënu kaa toj muy tul boo xamante ne tul boo lekk tamit mooy mënu kaa toj kon maanaam a waagatul maanaam a caga waagatul léegi ñu gis Alaaji Ndiogou ndax da ngay liggéey xaatim da ngay liggéey sunguf ndax waaw yëpp ngay liggéey waaw ci côté xaatim am na luñ ciy liggéey mais nag sori wuñ ci mais am na côté boo xam ne ci ay tegtal ak li nga xamante ne jëlee nañ ko ailleurs indi ko mën nañ ci liggéey mën ngeen ci liggéey mën nañ ci liggéey parce que bind la rek tey Alaaji Ndiogou looy wax askan bi nga xam ne ñoo lay seetaan surtout ndaw ñi ci jamono ji nga xam ne moom lay nekk ak nawet waaw li may wax ndaw yi mooy nañ góorgóorlu parce que addina boo nekkee ndaw yàlla mi la sàkk da lay bëgg saytaane da lay bëgg jaam yi di la bëgg la lépp di xëccoo kon kullu kuy ndaw li ma lay conseillé mooy jógal ci sa bopp boo amee junni 2000 yi def ko sa bopp 3000 yi nga lekk ko parce que jamono jeeni demee léegi boo xaree ñu xare boo bëree ñu bëri boo bëreewul ñu bëri daanu ci sa kaw leneen li ci topp mooy wolof njaay nee na ku rey say noonu say mbokk jeex li lay fakastal léegi say mbokk ñoo la koy def kon li may wax ndaw yi mooy jóg leen ci sa bopp tubaab nee na mieux prévenir que guérir yaakaar naa loolu la ñuy wax xodeeku bala ngaa lakkale kon ndaw yi li ma leen di wax mooy jóg leen ci seen bopp waaw ku mën a defar sa bopp defaral sa bopp jamono jee ko laaj jamono bee toj Alaaji Ndiogou ku ne njagañaaw wax ne cosaan fa la fekk bu baax sax tey ñu ñëw fii tey fekk fi loo xam ne dañ daan dem ci maara yi lu bëri parfois dañ koy fa gis parfois duñ ko gis mais tey li ma gën a remarqué ci yow mooy liggéey boo nga xam ne pour wàllu jigéen la mu nekk loo xam ne matuwaay yoo nga xam ne da nga koo jël def ko ci ay boîte teg ko nga xam ne ku ñëw rek dina xam ne lii bu ñëwoon ci yow tey ne lii laa soxla da ngay dem directement jox ko waaw loo gisee loolu ak lay ban yëg-yëg ak lii bi mu la duggee nan nga def waaw loolu ak cant la loolu ak cant la jël nañ suñ temps def ko niñ ko war a defee liggéey ko niñ ko war a liggéeyee di ci dimbali jaam yi te yàlla tax parce que comme ni nga expliqué des fois nit dina ñëw fii mu metti ci côté am lool yàlla mi ma tiim xam na ne paas sax du ko yor et obligé yëkkati li nga yëkkati joxaale ko paas mu dem mais doomu aadama bi li ngay liggéey ci nga mën a jaamoo yàlla loolu leneen li ci toppaat mooy lii nga xamante ne moom la ñuy liggéey bi muy ñëw ci ñun ñu koy liggéey fekkoon nañu ci beneen activité beneen activité bi maa ngi la naa sànq man jaar naa ci photo jaar naa ci film maa ngi yoroon sama studio Padoa Builders dernière Nabi Souker donc bi ma demee ba tëj sama studio ci laa bàyyi photo ma ñëw dugg ci benn entreprise bu tudd Fondation Verdier Dalal Jàmm muy ay tubaab ma nekk ak ñoom di liggéey wante ba may liggéey ak ñoom des fois nit woo ma téléphone soxla ma dama la naa su ma nekkee équipe su ma nekkee repos su ma ñëwee dinaa leen woo mbooleem koo xamante ne woo na ma su ma nekkee repos su ma ñëwee ma jëflante li ma jëflante ak moom nekkoon na loo xamante ne chargé woon nañu ko di ko liggéey boole ko ak beneen liggéey bi ñu demee nag ba mënatu ñoo boole ñaari liggéey ñu bàyyi bële continuer bii ngeen bàyyi bii continuer waaw mais est-ce que nekk ci beneen liggéey est-ce que yomboon na ci yow déedéet yombul
yombul woon metti woon na trop moo tax ñu obligé bàyyi bële continuer bii. ndaxte lii boo xoolee tey ab ndoneef la. te olof Njaay ne ni li doon ndoneef. yàgg-yàgg nga defi ko. est-ce que bi nga jëkkee toog nag samp. ak fa nga nekkoon defu doon ka. wallaay wax ji sax bëri woon na parce que lu nekk dégg nañ ko mais nag nit ki comme li ma la wax léegi boo gëmee sa bopp te xam fi nga jëm xam fi nga teg sa tànk. doo ragal fi nga jëm. ñun noonu lañ demee suñu lépp ngëm-ngëm la. metti woon na gaa lu nekk dégg nañ ko. lu ne ba fii may wax ak yow lu nekk ñu ngi koy dégg parce que jaam yi bàyyi wuñ kenn. wante nag ngëm-ngëm la rek. li nga gëm ko te yàlla rek tax. nekk ci te yàlla rek tax. te defoo ko loo xamante ne puukare la defoo loo xamante ne maanaam da nga jékki-jékki topp benn mbir. fekk loolu moo la topp. boo ko gëmee rek da nga ciy génn. waaw tey ñu ñëwaat tey ak li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. ñi nga xam ne xameetuñu Mara. ak tapalekat. bëri na ñoo xam ne dañuy ñëw toog fii ne la Mara nangam moo ma dóor wallaahi billaahi wallaahi bëri na am na jigéen ñoo xam ne gis naa fi ñetti client yoo xamante ne ñëw nañu ñu boole ma ak ñoom. ku ci nekk laa la wax bi muy ñëw ëmb la indaale. ëmb bi da xoolal loo xamante ne sëriñ moo la ëmbal ñoo xamante sëriñ moo dóor seen xaalis. allahu akbar bëri na kenn mënatul xam ñiy ñaan te yàlla tax ñiy def ci voilà très bien bëri na. am na ñoo xam ne nag wutukaayu liggéey lañ ko def mais yaakaar naa fii nga xamante ne moom fii nga ñu fekk muy ci àll njaay bii bu nekkoon wut xaalis rek. moo ñu fi téye. gondoo doo fi toog déedéet parce que nag ragal du toog fii. fii moom bu fekkee ne wutam xaalis kese bu fi toog loo. déedéet yaakaar naa jóge nga fi dem feneen. yàgg na parce que. fii àll. maa la ko wax de. te yaakaar naa fii ma toog nii. yàgg naa fi. bu doon njuuj njaaj moo ma fi tax a toog tamit wala nekk ci caaxaan wala di liggéey loo xamante ne leerul. lewul meb naa samay bagage am na nag sëriñ yoo xamante ne sëriñu mer gàddu lañ. maanaam boo déggee sëriñu mer gàddu mooy sëriñ boo xamante ne puqusu matlaam lay yor bu lalee fii tey mu dóor fi suba mu nga fële ginnaaw suba mu nga fële ñooñu nag ñoo yàq turu sëriñ. ñooñu nekkuñu ay sëriñ. ay wàlli yaan lañu. dañu yàq liggéey bi. te wolof Njaay nee na mënoo bàyyi woo lu yàqu yawa. bëri na ci sëriñ yi. léegi diggante saltiki ak Mara. ak Salmakoor. lan mooy seen différence ndaxte ba léegi gaa yaa ngi leen di jaawaat. waaw bu fekkee saltike la. xam nga liggéey bi moo xaw a yéeme léegi bu fekkee saltike la am na saltike yoo xam ne saltike lañ sax te duñu ñaan. muy dëgg. waaw am ñaankat yoo xamante ne ay ñaankat lañu te duñu saltike. am saltike yoo xam ne de saltike lañu te dañuy ñaan. xam-xam nag. xamle. xam-xam tamit yombul. xam-xam tamit du lu ñuy foraatu. xam-xam yombul. dafa metti. li ma tax ma ne la xam-xam dafa metti par exemple tey ñu jox la benn projet. nga war a étudier projet boobu. war a liggéeyal nit ki ba mu gis boppam. ci li nga xamante ne moom nga seq ak moom. seen kooku yëkkati 500000 jox la ko. mu leer la ne 500000 yi fi mu jógee. boroomam dafa fayit ba son door a am 500000. mu jox la 500000 yi nga jël 500000 yi tëdd nelaw. yombul de léegi nag nga mun a dajale kii ak kële. muy ay clients yoo xam ne dañoo ñëw nga jël seen tur noté bind. war a toog man boog. noté bind toog ba 18:00 ma commencé sama liggéey ba 3h du matin ma door a tëdd nelaw. fii man kese ak yàlla. looy dégg ay golool ak ay picc yuy sab benn kër jegewu ma. man kot dong. ak yàlla. ma war a toog ñaan suñu boroom ci loolu. toog jaayante koog suñu boroom parce que lépp suñu boroom la. ba pare ba boroomam am ci satisfaction c'est pas facile. mais nag xaalis tamit fi muy jóge ñun tamit nañ delluwaat suñu bopp ci yàlla te xam ne xaalis fi muy jóge neexul. li gën a garaaw ci àddina nag mooy nit indil la problème am nga yokkaat ko problème. yokkaat problème bi mooy mu indil la projet am nga lekk xaalisam te la mu indi woon fajuwul loolu yokkaat nit ki problème la. seen. fii ma toog boo indee milliard teg ko fii tamit nga sant ma lu ma la mënul ma ne la mënuma ko parce que jaam bi mënul lépp. muy dëgg. boo bëggee mën lépp bu yàggee nga doon fenkat. man de noonu laay doxee. damay seede. cadeau dëgg googu nga wax. sarak ndiig seen bu njagañee wax na ko. wax na ko foo nekkul. mu nekk ñaari baat yu méngoo. muy sa diggante yow ak sarak. ñu koy nuyu au passage tamit fàttewuñ ko benn yoon. sama rakk la sama doomu ndey la sama doom baay la. ñu bokk benn kër gu ñu cosaanoo man ak moom. mu doon ñaankat ma doon ñaankat. ma koy sant di ko gërëm parce que rakk bu neex a rakkoo la. parce que déggal na ma. te mu ngi may bàyyee xel. ci interview bi nga def keroog dégg naa mu may sant. kon man tamit mënumaa def lu dul sant di ko gërëm. muy rakk joo xamante tamit rakk ju ma déggal la.
ñu koy sant di ko gërëm au passage di ko nuyu au passage. mais est-ce que ñaar mag ak rak bu nekk ci kër di liggéey est-ce que c'est facile? non c'est pas facile mais nag tamit c'est pas difficile bu fekkee oyofal ngeen ko. bu fekkee ànd ngeen. c'est pas difficile. parce que xëj na moom moo toog ca kër ga. parce que li ëpp ci ay bagages am mu ngi kër ga. mu ngi basé Ndiaganiao man maa ngi basé Pout. ba ndeysaan sarax si ma demoon bari ki dem rek nañu mën a sama téléphone dafa réer. maamam sax. le lendemain bi ñu dajee kër ga. di ñibbi yaayam di ñu tuural ndox nii ndeysaan mu ne ma génnal jëkkal a génn ma ne ko jëkkal a génn ñuy xëccoo génnal génnal. mais fii yoon la yaa war a njëkk a génn ndax yow yaay mag. non dem fekkoon ma soxla sama papa war a wax ak moom kon xam nga loolu dara dàqu ko. waaw dara gënu ko tamit. xëccoowul ak man xëccoowuma ak moom. lépp loo xamante ne soxla ko muy lu ma xam bu ma ko laajee ma wax ko. lépp loo xamante tamit soxla naa ko. muy lu mu xam su ma ko laajee dina ma ko wax parce que addina moom puso bu réer la. mag da kay for xale da kay for. wax dëgg si yàlla alhamdulilah. ci côté boobu waaw. tey looy tàggoo tey ak waa Union Saltige Séeréer du Sénégal ñu ak la travers le monde. waaw surtout sama collègues yi sama xarit yi waa Union Saltige Séeréer du Sénégal Ndiogou Diouf kontaan na ci ñëpp. Union Saltige des Séeréer du Sénégal. sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp. di suñu président bu mot président. Biram Yaa Diouf baay bu mot baay. muy Biram Yaa Diouf. borom jilaas. père Biram. tiituñu ragaluñu ñu ngi sa kanam. nga boot ñu. rakkoo ñu doomoo ñu. kon sant nañ la ba ci kanamu yàlla ñun nag royukaay nga ci ñun. royukaay tamit lañ la def. képp ku suivre ci Biram Diouf borom jilaas. doon saltike wala nga doon sarmakool wala nga doon ñaankat. bokk ci union bi boo xoolee ci Biram Diouf doo tiit doo raf kenn mënu laa xoqantal. parce que jàmbaar kulli fadrin la. kon ci moom la ñuy roy. di ko sant di ko gërëm di sant kullu kuy saltike nekk Union Saltige di Séeréer sant naa la gërëm naa la. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. tey ñu ñëw say fans. fans yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan à travers le monde. ndaxte nag turu Ndiogou Diouf. lembe na Sénégal xëy na nag c'est la première fois ñu toog ak Ndiogou Diouf mais turu Ndiogou Diouf foo dem ci réseaux sociaux yi yaa ngi koy seen foo dem ci mit aussi ci ñi maamoon yu bëri dañ naan kan mooy Ndiogou Diouf ana looy wax ca loola. waaw sant suñu boroom rek ndeysaan duñu dara oyof rek moo am solo. duñu dara tooluñu nen motuñu dara. yàlla rek lañu doyloo ak suñu ñaari waajur. maa ngi ñaanal sama waajur bu jigéen. suuf sedd ci kawam. amiin di ñaanal tamit sama papa. bi nga xamante ne moom laa dese. di ka ñaanal fa mu nekk. mu gën a wéral ay cëram. tale na kullu kuy fans. di client. di taalibe. ñu ngi lay sant di la gërëm. di la ñaanal. waaw. ah Alaaji Ndiogou ñu ñëwaat ba léegi rek Alaaji Ndiogou xëy na bu ñuy toogee fii boobu ba léegi. dafa am yu ñuul yi. aussi ñu bëgg a laaj bidon yi lan la. wala bii nii. mooy dox ci éjaculation précoce ak faiblesse sexuelle. maanaam góor goo xam ne dafa am faiblesse ak tamit góor joo xamante ne. dafa néew kattan wala boog ndox bu oyof. bidon yooyu ci lay dox. mooy bidon yi mooy bidon yooyu waaw. bu dee comme yu xaw a weex bu dee yii nii moom mooy dox ci wàllu hémorroïde. wàllu hémorroïde lii nag foo da ngay jënd rek natt kaas 8. def ci loo xamante ne mën nga ka lekk. di ka lekk ci kattanu yàlla ak mbaaxam. bu dee interne externe yëpp da koy génne incha allah bu dee bii nii ci suuf moom bii benn la rek mais wàllu ndoxub siti ci tiroir bi la nekkoon dafa jeex. wàllu tamit jigéen joo xam ne jigéen ju taxaw la ci tiroir bi ci suuf la nekkoon dafa jeex te defaraatu ma ba dinaa ko defar. dama voyagé woon mais ci kattanu yàlla ak mbaaxam ci semaine bii dinaa ko gën a defar. incha allah gon gars yi ñu wax leen ne tey ñu ngi fi nga xam ne mooy Pout seet si ki nga xam ne mooy saltiki Ndiogou Diouf. wala nga ne Salmakoor Ndiogou Diouf fi nga xam ne mooy Pout. ak lépp loo soxla ci moom rek boo ñu woo ci 76 799 73 20 dinañ la transférer numéro am wala nga envoyé ñu message WhatsApp. foo mën di nekk rek ak koo soxla rek muy Mara ci biir Sénégal dinañ la transférer numéro bu fekkente ne yor nañ ko waaye képp koo xam ne jëli nañ ko rek ngeen seetaan seen vidéo rek bu ngeen ñu wooyee dinañ leen jox seen numéro. Alaaji Ndiogou tey moom lépp dafa war a leer. ndaxte gaynde ci biir gaynde yi. ndax nit ki balaa nga koy xam ni mu mel da nga koy fekki xam lan moo nekk ca moom. jamono jii nag wax ji bëri na. coow li bëri na. mais Sénégal léegi xameetuñu ku mën ak ku mënul.
tey na ñu fekk fi maamën bi muy Alaaji Njoogu Juuf borom ñaamar gis ngeen ko bagage yaa ngi noonu acca Njoogu ñu dem dellusiwaat ci deuxième phase bi jërëjëf jërëjëf merci